asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal yàlla buugaan wér ak jàmm di ñaanal personnel bi aussi wér ak jàmm di ñaanal Sénégal yëpp ñu ngi nuyu Cheikh Mbacke Espine ak Soxna Rama Sala di nuyu Soxna Gañ Si Gueye maa ngi nuyu Cheikh Thiaw ak Soxna Aminata Gueye di nuyu monsieur Traoré di directeur centre de culture Cambérène bi maa ngi nuyu le commissaire Demba Sall le colonel Moussa Fall des Eaux et Forêts di nuyu affaire Maka si Espagne di nuyu As Fall bu Alamine si yëmbal di transporteur tey dañu ñëw si beneen xeetu hépatite muy hépatite C bi ma gën a ragal nag si hépatite mooy bi muy hépatite C mu nekk lu doy waar nag ndax moom dafa yéeme de maanaam boo jëlee téeméer yoo jël rek 20% ñoo si am chance wér si forme aiguë bi 80% yëpp mën nañu tendre vers la forme chronique te forme chronique boobu hépatite chronique boobu bu yàggee mën na tirer vers la cirrhose te cirrhose mën na cancer ndax ñi am cirrhose boobu ñu am maanaam forme chronique yooyu soo jëlee 80% yi 30% yi mën nañu dem vers la cirrhose 30% yooyu 20% mën nañu dem vers le cancer kon nga xam ne lu doy waar la. hépatite boobu muy hépatite C moom nag maanaam doomu jàngoro bi yaatuwul si deret comme ni hépatite B bi yaatoo kon si wàllu wàlle gi moom si deret hépatite B ko gën a kii mais bu dee si wàllu sëy moom moo si gën a gaaw pour wàlle mais nag ñetti xeetu wàll yëpp lay def maanaam parentéral bi mooy day jaar si mayante deret mën na jaar si piqûre yi piercing yeeg tatouage yeeg muy njam yeeg ñoom seen nopp yooyu ngeen mën a yëpp mën na si jaar mën na jaar si wàllu sëy mën na jaar si aussi diggante yaay ak doom la voie direct kon ñett yëpp lay jaar kon si yoon woowu moom moo hépatite B bi ak D bi ñoo bokk yoon muy wàllente contrairement ak hépatite E bi kon lu bata xam la pour xam nag ndax doomu jàngoro bi mi ngi si yaram nit ki da ngay def dosage anticorps anti HCV da koy def boobu HCV wala VHC benn la rek mooy dosage anticorps yi boo ko defee mooy tax nga xam ndax doomu jàngoro mi si nit ki léeg-léeg nag mu jafee gis mën nga ko bañ gis foofu bu baax da ngay xool ARN bi dosage ARN bu VHC bi pour mu gën a leer loolu mooy hépatite C muy feebar bu doy waar nag boo xamante ni moom dëgg-dëgg moom laa gën a ragal hépatite B ak D kon ñu moytu ko di si bàyyi xel bu baax dafa bokk si xeetu li jox les flavivirus mooy comme virus bi joxe fièvre jaune ak fièvre bi joxe la dengue dañu xaw a nuroo man ñu tudd xaw ko classé si les flavivirus muy virus yu doy waar ñu moytu nag puisque dafa laaj nag vraiment moytu ndax bu ñu nee la tawat téeméer yu mu dal maanaam ñaar fukk ñoo sa am chance wér si juróom-benn weer yi juróom-ñeent fukk yi mën nañ dem si la forme chronique boobu suñu nee la juróom-ñeent fukk yooyu maanaam fanweer yi mën nañ dem vers la cirrhose fanweer yi ñun la ñaar fukk yi mën nañ dem vers le cancer kon feebaru dara moytu la ñu bàyyi si xel bu baax a baax a baax mu daal di surveiller nag moo tax toujours ki mu dal dañuy wax bëgg muy def dosage yu acide alate bi muy les aminotransférases dañ koy war doser di xool aussi échographie abdominale tous les 6 mois pour xool ndax laalul reste jar nay bàyyi xel wala alpha photoprotéine bi ñu koy doser yooyu nañ tax xam ndax mi ngi jëm vers le cancer la jëmu si ñett yooyu dañ ko war di contrôler tous les 6 mois mais dafa laaj daal surveillance hépatite bu doy waar la bu yéeme traitement yi nag bari na mais dañu si may benn muy fayaar sunguf fayaar le clostridium tinctorium fayaar boobu soo amee sunguf bi rek da ngay tibb kudd bu ndaw ba mu raser def si kaas def ndox bu tàng ba mu digg nga yëngal bàyyi mu tey nga segg naan boo ko dee jëlaat si kàttanu yàlla mën na ko wàññi bu baax a baax si yow question yi dañuy ñëw ñett la
ku jëkki daal nee na moom perte de voix koo xamante ni baatam daal dafa dee ba buy wax kenn du ko dégg nañ la digal ñaar tamaate doom bi tamaate kii rek gaaw na si boo ko dee lekk directement noonu rek dafay dindi loolu soo dee yëy laaj it baax na soo dee yëy laaj day dindi baat bu dee ñaar yi daal boo ko jël tamaate wala laaj si kàttanu yàlla mën na ko wéral kii daal ni gént gis kaaba gi moom signe de victoire la moom ndam la de foo ko gént daal di yóotu dara xam ne da nga am ndam si kàttanu yàlla fi ñuy jeexalee laaj yi kii daal def ni ndax wàllu rein roño am naa si ay tegtal wala am na recherche yaa ngi avancé waaye ñaar daal naa la ko wax moom bu dee wàllu rein contrairement ak li docteur yi wax lu bëri naan garabu olof yee koy indi man je m'inscris en faux contre loolu insuffisance rénale les deux principales causes yi gën a yi ñi gën a ràññee man yi may suivre ba ma dalee faj ba léegi ñaar fa ëpp na ñaar fukki at mais ñi ma gis ñu am ko ñëpp ñi si ëpp si tension bu yéeg taw wàcc lañ ko jël wala si diabète la plupart des cas am na ñu ko jël si nag la polycystose rénale muy ay kyste yu dal si rein yi am ñu koy indi am na ñu ko jël si ay infection non soignées mal soignées mais li gën a wóor daal mooy gën a leer mooy diabète ak hypertension Sénégal rek ngay dégg si réew yi réew muñ naan boo bàyyil garab da nga am insuffisance rénale de mu ma ko dégg feneen doo ko lire feneen aussi te Sénégal rek du am réew yaa ngi fi doo dégg feneen beneen médecin bu koy wax muy Europe muy Amérique muy feneen mooy doo amul Sénégal ko dégg doo ko dégg feneen te nag ñoo waruñu yor mënuñu yor dëgg gu ñeneen yorul su fekkee ñoom garabu olof day indi insuffisance rénale nañ wax ban garabu olof moo koy indi ñaar daal xamal naa leen ko ñaar maa ngi leen koy wax ñoom docteur yi mooy ki am insuffisance rénale bu fekkee nekkagul insuffisance rénale maanaam début ay jafe-jafe la am commencement bi yaa xam taux créa bu commencé yéeg la te nekkagul insuffisance rénale wala taux urée bu commencé yéeg la bu ñëwee si kàttanu yàlla ñu wàcce ko si garabu olof yi ñuy wax bu dee ki am une dilatation des cavités piélo-cardiaques malade bi ko am bu ñëwee ñu dindi ko si kàttanu yàlla ki am une hydronéphrose bu ñëwee ñu faj ko si kàttanu yàlla kon yooyu moom je le lance un défi malade bu ngeen am mu am ko te nekkagul insuffisance rénale déclaré su ñëwee ma faj ko si kàttanu yàlla te garab yi ngeen ni moom moo koy joxe si laa koy faje si kàttanu yàlla loolu moom lu leer la te it maa ngi wax suma gars yi nekk Dantec ak yooyu suñu amee ay malade yu ñu yaakaar ni suñu leen fajul ñu jëm si insuffisance rénale bu ñëwee incha allah nañ leen faj si kàttanu yàlla ndax fii mu toll nii am na garab yu ñu testé ba mu wóor que ni lu baax si wàllu roñal loolu moom dafa leer xam nga dañuy bañ a lim xam nga comme léegi moom docteur boo tudd turam fi mu ne nii boo xëyee ngool ne ah gars yi tëkku nañ ma kon docteur boo tudd turam si télé bi gërëm ko rek wala nga nuyu ko bu subaa ñëw dal si kawam waxuma ne nag kon damay préféré bañ di cité bërki démb rek benn waaye nee na ma docteur bi ko woo yebal ko si man dani ko moom mi ngi nekk hôpital militaire yi bu Wakaam yaasho nee na ma docteur bi ko tegtal si man ni ko ñëwal faj hépatite la am dani ko ki ma gis Samba Ndiaye faj ko maanaam docteur yi appaloon nañu ko yow sa ay weeral de si nga dund te ma ngay doxi soxlaam ni ko Samba Ndiaye ko faj man xawma sax ban malade la dëgg-dëgg xawma ko te nee na ma fii la fa yow si man te docteur bi ko wax jox na ma tur mi ngi yaasho googu mais je préfère taire le nom kon li fi yàlla bàyyi mi ngi fi nañ ko gëm te noppalu hôpital yàggul si téeméeri at yu mujj rek la li fi nekkoon mooy lii gàncax li fi nekkoon mooy lii ma wër nii muy nature bi lii moo fi nekkoon mooy faj nit ñi saa yoo jugee di dem hôpital di faju yaa ngi trompe garab gi lay faj mais na nga ko xamoo ko corona bi mu fi jaaxalee ñëpp si kàttanu yàlla li ko fi jëlee mooy lañ joxe woon leneen jëlee ko fi bu ñu waxalee yàlla ku ne mën ngaa joxe seede moo ko fi jëlee te ba léegi garab yi ku ko jël wér si kàttanu yàlla kon nañu nangu ndax yàlla moom li muy def na ko ba pare man nee naa leen fii ba may dugg si faj man dañ maa teel a won yoon wi man yàllaa ma woon amul intermédiaire ba may dugg si faj lañ ma woon ni ma sa xam-xam bi du yem Sénégal dana wër monde bi te si gént lañ ma ko wone dellu xam la ma ne ma aussi benn mbindeef mënul si yow dara ñaar yooyu yàlla daf ma ko garantil kon maa ngi koy dellu ko sant te man moo tax sama waaj fi may wéeru rek ginnaaw sama ñaari waajur mooy si yàlla di
ñaanal yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñu ngi leen tàggu fii leen jox rendez-vous leen jox si benn rendez-vous jërëjëf